alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana muhammadan rasulullah arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-dini kullihi walau karihal mushrikun. mbokki julli di ginnaaw bi ñu sante borom bi tabaraka wa taala julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di seede di dëggal ne yàlla yonent bi la tànn yónni ko si njub mu ñëw jubbanti xeet wi dindi fi lëndëm mu nekk yonent bi mujj si yonent yi yàlla ñoo ngi ñaan yàlla na nga dolli si xéewal si moom allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi diin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ànd ak ñun yéen ay ànd ak ñun saa su nekk si darsu asmawiya muy fiq bu am solo. ñu nekk ak yéen si dars yi ñu weesu ba léegi si néew nuñ koy jullee. xam ngeen ni ñuy jullee néew wax nañ ko si suñu dars bii passé bu fekkente ni ku góor la. léegi nag su fekkente ni moom ku jigéen la yow naka nga koy jullee. ku jigéen bokkul ak ku góor ni ñu leen di jullee. moo tax mu ne wa in kaanat as-salaatu ala imra'atin su fekkente ni jullee gii ñuy jullee jigéen lañ koy jullee lan ngay wax ci biir ñaan googu da ngay wax allahumma innaha ammatuka da ngay léegi jigéenal damir yi. xam ngeen même bu dee ci français sax dafay am loo xam da nga koy góoral boo ko waxee rek ñu xam ne kii góor la boo ko waxee ñu xam ne jigéen la soo nee il ñu xam ne góor nga ci nam soo nee el ñu xam ne jigéen nga ci nam. kon noonu la mel ci arab bi innahu hu toujours damir boobu ci góor lay dellu bu dee jigéen nag nga ni innaha naka moom. bu ko defee noonu nag ngay continuer fépp foo dab damiru góor rek nga xam ne dafay wax hu wala mu wax lahu yow bu boobaa foofu haa nga fay wax wala nga wax fa lahaa. loolu nag dañ leen ko tënkal ci bii di ñëw bii di ñëw nga xam ne am na ñoo xam ne nii xañ na bu nu yemee fii rek mën nañoo réer waaye dinañ leen tënkal ñaan gi nga xam ne moom ngay defal ku jigéen. bu boobaa yow da nga xam lan moo leen wuutale ñoom su ko defee nag nga continuer nag si tudd ko di ko jigéenal xayra annaka ànd ak lu dul ne yow nag laa taqulu wa abdilha zawjan xayran min zawjiha boo yeggee si ba fi ngay waxee ni yàlla na nga ko remplacer jëkkër ju gën jëkkëram doo ko wax bu dee jigéen. xam nga si góor waxoon nga ko yàlla na nga ko remplacer soxna su gën soxnaam si mu fi nekk waaye nag bu dee jigéen nag doo ko wax foofu da nga koy tëb. lu tax nga di ko tëb li annaha qad takunu zawjan fil janna li zawjiha mën naa am moom bu jëkkëram duggee àjjana moom mooy nekk moom mu dem àjjana moom mooy nekk foofu soxnay jëkkëram. moo tax doo ko wax ne yàlla na nga ko remplacer jëkkër ju gën jëkkëram bu dee jigéen mais bu dee góor nag moom da nga ko wax yàlla na nga ko remplacer jabar ju gën jabaram. jigéen nag doo ko wax ci biir jullee néew gi ndax mën naa am moom bu jëkkëram du demee àjjana bu amee sens jëkkëram dem àjjana bu boobaa moom jëkkëram jooju lañ koy delloowaat sa àjjana. wa nisaa'ul jannati jigéen àjjana ñoom maqsuuraatun ala azwaajihinna ñoom dañuy yem ci seeni jëkkër duñ ko romb. léegi nag comme que ñoom dañuy yem seeni jëkkër kon da nga koy ñaanal moom jëkkëram ji mu amoon ci àdduna moom mu fekki ko àjjana. nga xam ne ñoom duñu xemme mukk
ñu remplacer leen seeni jëkkër si yeneeni jëkkër. léegi nag su fekkente ni dangaa ñëw di jullee néew bi xamoo ndax góor la wala jigéen la léegi nag lan ngay wax. néew a ngi nii yaa ngi koy jullee yow daal waxuñu la góor la wala jigéen la xamoo yi ndax góor la wala jigéen la te loolu mën naa nekk. léeg-léeg mën nañoo fekk ay néew yoo xam ne nii dañoo faatu ci accident ñu daal di ñëw defar ñëpp laxas leen léegi nag bañ leen laxasee ba pare mënuñu leen a dindi ñu ni waa ki may jullee ndax góor la wala jigéen ñu ne ñun kat xamuñu góor la wala jigéen boobaa yow nii nga koy jullee waaye nii nga koy ñaanalee. da ngay wax ne allahumma innaha nasamatuka soo waxee loolu nag nga continuer si da nga koy jigéenal comme ni ngay jullee jigéen ginnaaw bi nga waxee nasamatuka si noonu ngay continuer nag si jigéenal ko. lan moo tax parce que nasama mooy yàlla ñii kat kii kat sa mbindeef la góor mbindeefu yàlla la jigéen mbindeefu yàlla la ndax toujours nasama tasmulu zakar wal unsa nasama toujours dana ëmb góor dana ëmb jigéen mën nañ koo wax góor mën nañ koo wax jigéen moo tax da ngay wax innaha nasamatuka nga continuer nag si ñaan gi di ko jox damiru jigéen maanaam di ko jigéenal ba ñaan gi jeex. bu ñu ñëwee si ni ñuy jigéenalee ni ñuy ñaanalee jigéen dinañ ci ñëw si suñu dars bii di ñëw ndax dañ koo junj rek si commencement bi waaye dañ leen koy jàngal ba mu jeex comme que jàngal nañ leen ni ñuy jullee góor ñaan gi ba mu jeex kon danañ ñëw it jàngal leen ñaan gi ngay ñaanal jigéen ba mu jeex. ki nga xam ne nag moom xamoo ndax góor la wala xamoo ndax jigéen la moom nii ma la wax noonu lañ koy ñaanalee da ngay wax innaha nasamatuka boobu su ko defee nag nga continuer nag si di ko jigéenal ndax baatu nasam mooy yàlla kii kat sa mbindeef yi la bokk dafay ëmb góor tashmulu zakara wal unsa day ëmb góor waaye day ëmb jigéen. léegi nag ñu ñëw si jigéenal ko su ko defee suñu darsam ñeenteel nag ñu ñëw si wàllu xale buñ koy jullee buñ koy jigéenal ñaan gi da ngay wax ne ginnaaw bi nga jullee si yonent bi si kàbbar bu njëkk bi su ko defee da ngay wax ne allahumma qiha min fitnatil qabri wa min azabi jahannam allahumma ighfir laha warhamha wa'fu anha wa aafiha wa akrim nuzulaha wa wasi' madkhalaha wa aghsilha bima'in wa saljin wa bardin wa naqqiha min az-zunubi wal khataaya kama yunaqqa sawbul abyad min ad-danas. léegi nag waxoon naa la ni nga wax wa abdilha daaran xayran min daariha wa ahlan xayran min ahliha. léegi nag boo ñëwee ba si baatu nga yàlla na nga ko remplacer jëkkër ju gën jëkkëram foofu danga koy tëb ndax bu dee jigéen doo ko wax nga daal di ñëw direct nag si allahumma in kaanat muhsinatan fa zid fi ihsaaniha wa in kaanat musiatan fa tajawaz an sayyiatiha allahumma innaha qad nazalat bika wa anta khayra manzulin biha faqirun ila rahmatika wala faqiratun ila rahmatika wa anta khayru ghaniyun an azabiha. loolu ngay wax léegi nag nga daal di wax ne allahumma la tahrimna ajraha
wala taftina ba'daha allahumma alhiqha bi nabiyha muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. loolu ngay wax si ñaanu ku ñuy jullee te fekk ni moom jigéen la. kon wax naa la ni ñuy ñaanalee koo xam ne nii ku góor la, wax naa la ni ñuy ñaanalee koo xam ne nii ku jigéen la, wax naa la it ku jigéen boo koy ñaanal li nga siy dindi te danga koy wax si góor mooy boo yëgsee ba si allahumma abdilhu zawjan xayran min zawjihi, kooku si góor nga koy wax. waaye bu dee si jigéen nag doo ko wax, danga koy tëb, ndax yàlla na nga ko remplacer jëkkër ju gën jëkkëram. ndax képp kuy jigéen bu ko yàlla xéewalee mu dem àjjana, jëkkëram dem àjjana, moom dañ koy delloowaat jëkkëram ja nga xam ne moom la amoon ci àdduna. loolu moo tax ñuy wax ne yàlla borom bi tabaaraka wa taala si ñaan gi ñuy tëb yàlla na nga ko remplacer jëkkër ju gën jëkkëram. te boo demee si ñaanu ku góor doo ko tëb, ndax da ngay wax yàlla na nga ko remplacer jabar ju gën jabaram. kon loolu mooy sew-sew bi ñu leen doon leeralal si diggante ni ñuy jullee néew. su ko defee nag suñu leçon bii di ñëw nag mooy ñeenteel bi, si la ñuy wax nag léegi xale boo koy jullee nag noo koy jullee. kon incha allah ñaan gi ñuy ñaanal xale si la ñuy ñëw si darsu bi. su ko defee nag suñu ñeenti darsu yii boo ko dégloo ni nga ko war a dégloo da nga mën a jullee néew, muy ku góor wala muy ku jigéen, wala koo xam ne nii xamoo ndax góor la wala jigéen, wala koo xam ne nii ab xale la. wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. ختم القرآن